mbooleem muqaddam yi nga xam ne ñu ngi fi teew di nuyu waa Baye Point nga xam ne jara dukkal lañu te ñun ñëpp ci Baye Point lañ nekk ndax ñun ñëpp loolu la ñuy dund ñun ñëpp Baye rek la ñuy dund Baye rek lañ gis Baye rek lañ yëg Baye rek lañ xam kon kay ñun gisul loolu Baye Point jeex na kon nag loolu bu kenn yaakaar ne benn kuréel rek moo ko moom bu kenn yaakaar ne kenn ko moom wala ñenn ko moom Baye Point kuy taalibe Cheikh Ibrahima te mu wér rek yaa ngi ci biir ndax man damay wax ne Baye Point bu kenn yaakaar ne yaa ko génnee dafay léeg-léeg pays gi day génnee baat yoo xam ne te damay wax ne Baye sëriñ bu neex a waxal la loo wax ci moom fekk na moom wax ko ci boppam léeg-léeg dañuy wax ne diw moo njëkk a wax Baye la solution ma ne Baye ko njëkk a wax Baye njëkk a wax ne man maay solution bi aw jëddanii xaqan li jabil kasri fa inna nii wakiilu sirri sirri loolu koy mooy solution bi maa ko amee ndax man maay dem damm yi waaye Baye Point Baye moo wax ne ana nafsu wal afaaku mahma ra'aytaha taraani fa inna kullu min indi rabbi maay bakkan bi maay gox yi maay lépp li ngeen di gis kon li fi ne moom rek la Ibrahima Diouf ne ko Baraama Ñas duut cinéma bañ di koy najee ngoon waaye xoolal ci jaww ji foo xool la gis fa Pape te loolu mooy wane ne leneen nekku fi moom rek moom moo fi ne waaye Baye wax ne fahal absarat ay naaka li misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu loolu Baye wax ne man rek maa fi nekk point parce que Baye moo wax ne maa ngi leen di laaj yéen ku mel ni man ndax mosu ngeen ko gis tontu bi mooy déedéet kon ku mel ni man amut man rek fi nekk point kon Baye ngi wax ne li may soobee jaam yàlla yi ci man ci pays yàlla bi ndax mos ngeen koo gis ñu ne ko déedéet mu ne kon li may soobee man rek la point jeex na maa ngi leen di laaj ni may gis boo jaam yàlla yi ñuy àgg ci yàlla ku ci mel ni man ndax mos ngeen koo gis mu déedéet mosuñ koo gis kon Baye mu ne kon loolu man rek la point jeex na kon kay Baye mooy point jeex na kon loolu mooy te loolu ñun ñëpp loolu lañ war a dund kon nag te buñ ko dundee rek loolu ñun moom moo ñuy noppal buñ dundee Baye jeex ci Baye jël lépp delloo ko Cheikh Ibrahima xam ne mooy yëf yi te mooy borom yëf yi su boobaa ñun ñëpp danañ noppale kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax mission boobu yàlla nañ ci am ndam ba àddina yëpp xam ne leneen newu fi lu dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu di ndokkeel bu baax muqaddam yi nga xam ne ñu ma gunge si ci jotaay bi ku ci mel ni Cheikh Fodé Diakhaté ak Baye Ndoro Cheikh Moustapha Touré Cheikh Daramé ci délégation bi la ak Cheikh Ndioubaka suñu mag Baye Limane ak mboolem daayira Fitiyaanu Sidkin Diamaguène Sicap Mbao ñëpp